Battle TV, Battle TV, la chaîne du peuple. قل ما يكون لي أن يبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي سورة يونس تبلي عليه وحني كون ميلين mënu ma ko soppil sama bopp li may wax li wax rek la ñu ak yonent ñi yàlla doon yónni ñenn ci mbindeef yi dafay daj kapp mbindeef yi amul ñenn ñun bàyyi bañ leen yónnee ay yonent ndax mbindeef yëpp ay mbindeefam lañ da leen a bind ngir ñu jàmm moo tax mu ne wala xad baasna fi kulli ummatin rasulan an ubudu llaha wajtanibu taaxuut mu ne xeet wu ne yónni naa ci ab yonent la mu leen doon wax mooy ngeen jaamu yàlla te wattandiku yiy bewloo waaye nag fa minhum man hada allahu wa minhum man xaqat alayhi dalaala dinaa bëgg woote nag am na ñoo xam ne sunu borom moo leen baaxee gindi leen waaye am ñoo xam ne it nag ak réer dafa dëggu ci ñun. ana ban fonction la yonente yi di liggéey fonction mooy liggéey yi leen sunu borom di liggéeyloo ñetti mbir rek la ci ñetti mbir lañ koy tëgg muy woo nit ñi ci ñu gëm yàlla ak wéetal ko boobu mooy bu jëkk bi ñaareel bi mooy ñu woo nit ñi ci gëm bis bu mujj ba bis penc yi bis bi nga xam ni ci la sunu borom di fayee nit ñi seeni jëf bu dee lu baax bu dee ab sax ñetteel bi mooy leeral sharia yi ak atte yi nga xam ne mooy defar nit ñi ci la tax ak nit ñi nekk ci àdduna ak ci àllaaxira mooy atte indi atte yi ñu war di jaar ñett yi moom la yàlla yónni yonente yi ñu di ko beral nit ñi la ci jëkk mooy ñu wéetal ko ñu gëm ni yàlla ko am la te wéetal ko ci ak jaam ñaareel bi mooy ñu gëm ni am na bis boo xam ni suñu borom dinañ ci dajale mboolem ñu jëkkoon ak ñu mujj atte leen lu waay defoon mu fay ko bu dee lu baax bu dee ab salat ñetteel ba mooy ñu wax nit ñi di dagan ci ñoom ak li araam ak atte seen diggante ba tooñaange yi nga xam ne mu war doo seen diggante kenn fu ñu xam fa nga yem ñett yi mooy rôle bi yonente yi doon joué li mu yonente yi ñu bari lañu am na benn xadis bu ci rot buy wax ni li mu ambiya yi ak rusul yi buñ leen boolee téeméeri junni la ak ñaar fukki junni ak ñeent ña ca doon ay mursaloona toll ci ñetti téeméer rek fukk ak ñett waaye alquran ñaar fukki yonent la tudd ak juróom yoo xam ni nit kuy gëm daf leen war a gëm ci teqantal kenn ku ne mu gëm ko ber ko ne gëm ña ca des mu gëm leen ci ak bëbëstal xam ni ñi yàlla yónni gëm te la muy wax lépp dëgg la ak lu taxamu leen ñaar fukk ak juróom ñi alquran tudd mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ci mujj te gën ci Adama Idris ak Nuux ak Hud ak Saleh ak yonent Yàlla Ibrahim mi jubloo waxtaane tey ji ak Yoob ak Ismail ak Ishaq ak Yaqub ak Yusuf ak Shuaib ak Ayub ak Dulkifli ak Musa ak Haruna ak Daawuda ak Suleymaan ak Ilyas ak Yasa ak Yunus ak Zakariya ak Yaxya ak Isa alayhimu salaatu wassalaam kon ñii ñooy ñaar fukki yonent ak juróom yi alquran tudd am na
ñeneen nag ñoo xam ne kon ci alquran tudd leen waaye junj na leen ndax junj gi mooy li mu wax yonente bi ne ko wa rusulan qad xasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayka wax na ko ni ko am na yonente yoo xam ni net li naa la leen waaye am na yonente yoo xam ni net léewuma la leen yonente yi tolloowuñ daraja ci ngëneel dañoo gënante ni ko suñu borom waxee wala qad faddalna ba'da nabiyina ala ba'd mooy am na ñu ma gënal ci ñan yi yonente yàlla yi ñoom laa gënal ci ñan yi waaye yàlla tabaraka wa taala dafa yëkkati daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw mbooleem ambiya yi ndax daf ko yónni ci nit ñëpp te yonente ya ko jiitu woon ñëpp dañu daan yónni ci seeni xeet la ko suñu borom waxee wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasulan am na yonente yoo xam ne ci benn dëkk lañ leen mbaa ñaar dëkk mbaa seenu xeet képp ni mu waxee ni wa ila aadin axaahum huudan ni mu waxee ni wa ila samuuda axaahum saalihan ni mu waxee ni wa ila madyan axaahum shuayban waaye yonente bi moom daf ko wax ni ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi yónni wu ma la ndara ngir nëbb ñëpp ci moom it la tëjee nubuwa gi ci la ko jeexale ba tey loolu beneen cër la mooy li suñu borom wax ni maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiin mooy muhammad du bàyyi kenn ci yéen waaye ab yonente bi yàlla la tey ki mottali nubuwa am na ci yonente yi ñu ñuy tuddee ulul azm suñu borom mi ngi digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul ni ko na nga muñ ni ulul azmi muñe woon ci yonente yi ulul azmi nag wax nañu li tax ñu tudde leen ulul azmi te mooy borom dogu yi mooy dañu am dogu yu dëgër suñu borom tudd na leen xamle ko ci noo juróom lañu wa minka kaaf gi bameel ji mi ngi dolli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa minka wa min nuuhin wa ibrahima wa musa wa isa kon yonente bi la ak nuux ak ibrahim ak musa ak isa yonente yi dafa war ñu gëm leen gëm yonente yi ci ponki aqida islamiya ci la bokk ci ponki pas-pasu islam la bokk loolu wax na ci alquran ni qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila ibrahima wa ismail wa ishaqa wa yaquba wa asbaqi wa ma utiya musa wa isa wa ma utiya annabiyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun maanaam da ko suñu borom waxee fa digal yéen yéen ñee leen gëm nañu yàlla gëm li ñu wàccee ci ñun gëm la ñu wàccee woon ci Ibrahima ak Ismaïl ak Ishaq ak Yaqub ak Lasbaq te mooy sëtti yoon ci doomi Yaqub ya gëm it li ñu wàccee ci Moussa ak Isa ak li ñu wàccee woon ci yonent yëpp mu jóge ci seen borom li ñu xàjjale diggante kenn ci ñoom ndax ñun ay jullit lañu képp ku weddi benn yonent mbaa mu ŋàññi benn yonent ci yonent yi sunu borom tudd ci alquran ab yéefar la weddi na li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu li ko firndeel mooy inna alladina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna allahi wa rusulihi wa yaquluna numinu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan borom li mu wax foofu ci ay boobu mooy ñi nga xam ne dañu weddi yàlla ak yonente yi bëgg a xàjjale diggante yàlla ak yonentam di wax ne dinañ gëm lii weddi lee bëgg wut aw yoon wuñ doxale ci diggante ñaar yooyu ñuy ay yëfat dëgg yonente yi sun borom daf leen a musal ci yu bari xikma bi yàlla xamug yàlla aku xereñam lim sàkku mooy mu def yonentam yooyu ñu gën a mat ci mbindeef yi ci bindu kaw bi ak jikko ñu gën a
mat ci nit ñi ci leen suñu borom bindee gën a mat ci nit ñi ci wàllum jikko ëpp leen xam-xam gën ci ñoom aw bokk ci ñi gën ci ñoom aw askan gën leen a dëggu ay wax gën leen a rafet am xel loolu lu suñu borom dogal ci ñoom la ndax xikmaam loolu la laaj xarañu ak suñu borom def na yonente yi ñooy ñi gën a mat ci mbindeef ci mbind gën leen a mat ci ay jikko ëpp leen xam-xam gën leen tedd aw askan gën leen a dëggu ay wax gën leen a rafet am xel waaye noonu la leen seen borom aare ci ayib yaramit bépp tawat muy tax nit ñi di leen foñ lu mel ni di leen daw nit ñi di leen daw lu mel ni ngaana wala siti ak yeneen yu ni demee lu lépp suñu borom leen ci musal ndax njëriñ li tax suñu borom yónni yonente yi mooy bëgg ñu gindi nit ñi te gindee mënta am ci lu dul ngay jaxasoo nit ñi te jaxasoo mënta am ànd ak nga am tawat yu tax nit ñi di la daw